C'est bon, hein? C'est bon, ok. Voilà, ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw man la Amath Diatta coordinateur départemental Avenir Sénégal bu ñu bëgg. Voilà la ma war a sa teewaay tey fii ci. dama ñëwoon fekkee si li may tuddee ak suñuy mbokk yoo xam ne ba leen Sénégal soxla dañoo génn si tali bi pour wax ne dictature buñ fi bëggoon a indi ils ont dit non ñu jàpp leen fi depuis boobu ba léegi ñii def nañ fi ay 2 ans ñii def nañ fi ay 8 mois donc depuis démb ba léegi ñu leen di génnee donc yoon la woon pour man ma ñëw fii jaajëfal leen encouragé leen wax leen ne leen vraiment Sénégal. D'accord nan nga jàngate tey ñu doon toppee ay nit ay faits criminels tey ñu jékki-jékki rek bàyyi leen noonu na leen dem leen defoo leen dara. waaw loolu nag mooy li ñuy tuddee la farce de la Kidira parce que vraiment témoignage yi ñu ci jot yëpp ñoom ñëpp koo ci laaj daf naan la bañ ma jàppee bañ ma indee ba fii kenn mësuma entendre kenn mësuma jiitewu leen ba léegi loolu li muy wane rek mooy que c'était des détenus politiques que dafa am benn parti buñ bëggoon a faagaagal xam nga am kenn koo xam ne moom lañ bëggoon a éliminer donc moo taxoon lii yëpp muy benn théâtralisation boo xam ne defoon nañ ko mais vraiment ñëw nañ en tout cas pour encourager leen pour wax leen ne leen vraiment liñ def defaluñ ko seen bopp mais Sénégal lañ liggéeyal. d'accord ban kàddu nga leen dégg ñu wax ne sa xalaat sax laa lay laaj ci décision bi nga xam ne conseil constitutionnel daal na koy jël dindi loi bi ñu waxoon ne dañuy dàq élection yi ne nañu ko organiser pour ñu gënee gaaw ci jamono jooju président de la république di woote dialogue loolee itam noo ko gisee. waaw xam nga dialogue moom lu baax la ci réew situation bi toll nañ foo xam ne tey ñu ngi bëgg a dem élection fichier bi leeragul. te loolu nekk na lu am importance par rapport ak situation bi mais il faut pas que ñu tombé ci benn piège parce que dialogue bi bu ñu koy wax yëpp kenn la ñuy viser mooy Ousmane Sonko pour bu ko takkal wan ne dafay diil alors que à ce que je cherche ba léegi nii 20 candidats yi Ousmane Sonko bokk ci donc par extraordinaire même su bëggoon a dialoguer je pense que si ay principe lay dialoguer si loo xam ne au moins processus électoral bi nga xam ne entamé woon nañ ko te mu entamé di bu booba léegi si loolu lay wax pour lu ko jëmale kanam et loolu c'est à saluer xam nga et non pas ay deal ni ko ñeneen ñi doon defee je pense que tey Ousmane Sonko war na ne moom jox na boppam Sénégal parce que li am nii def tout ba nga xam ne ay militants am ay nit ñu nga xam ne dañ doon xeex pour Sénégal mu def tout ba ñooñu génn ci kaso bi loolu c'est à saluer. d'accord ñu ngi lay sant di la gërëm. merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup moom mooy responsable départemental bu Sénégal Avenir bu ñu bëgg. maam Thierno moom tam di patriote tey nga ñëw teew. fii ci kaso bi ñu ci bari ñu leen di bàyyi noo ko jàngate. waaw non rafetlu ko rek seulement bon jàpp gi leen jàpp c'est pas normal waruñu leen woon a jàpp mais aussi dañu fekkee ne day teg benn pas aussi je crois que c'est à saluer quoi. xam nga gars yi parfois nit ñi bëgg a présenter man du ma ko nangu. muy naan waaw bon genre présenté nañu comme ay nit ñoo xam ne ils sont on est tout radical. voilà ay genre bëgg ñoo yóbbu foofu parce que da ngay gis parfois débat yi demee noonu. ah yéen a doon wax du ngeen waxtaan dialogue maanaam bëgg ñoo def comme si président ñun dañuy bëgg a taxaw ay comme nit ñoo xam ne duñ dialogue encore une fois ñun mosu wax ne duñ dialogue ñun réew mi kuy bëgg jàmm ci ñun lay dëppee jàmm ci ñun la dëppee dialogue bi fi Macky Sall njëkk a voté mu demoon lu jëmoon ci wàllu coronavirus fi la ñu fekk Macky Sall bi mu wootee Ousmane Sonko dafa dem deuxième fois bi ñu organisateur dialogue encore une fois demuñu parce que li tax demuñu ba ñuy woon dem mais dañu ne woon nañ jox référence yi nga xam ne ci la ñu waxtaan n'est-ce pas mais gars yi nanguñ ko woon dañoo bëggoon ñu jox référence ñu xam ndax troisième mandat bi ci lay bokk ou pas terme de référence voilà terme de référence yi nga xam ne ci lañ war a waxtaane parce que ñun tayluwoon suñu bopp bi demee noonu amuñu loolu ñun toog beneen bi stop tamit ba léegi Ousmane Sonko wul kenn du dialogué boobu dama bëgg mu leer patron ñëpp xam Ousmane Sonko mësul taxaw fenn du ma dialogué parce que guerre mondiale sax ci ay toog waxtaan la mujjee mais li mu wax dafa c'est clair et net kenn du jël feral di ko teg sama tàmbali yaa ngi nekk pour ñu négocier feral teg tam mooy lan maanaam mooy dama lay jàpp dugal la ci kaso bi dama jàpp sa njaboot dugal la kaso bi boo demee ba jaaxle pour bëgg ma ñëw nag ok léegi kaay ñu toog waxtaan loolu la Ousmane Sonko ne du ko nangu tey du ko nangu suba du ko nangu ginnaaw suba mais bu nii ñu def nii baax na bu libéré détenu politique ñëpp ñibbi libéré Ousmane Sonko libéré Bassirou Diomaye Faye ñëpp ne si ginnaaw léegi suba Macky Sall amul kenn ku mu xoj Ousmane Sonko lépp lu mu la ma sa wax lu muy def la suba bu ko woowee pour ñu waxtaan pour waxtaanee réew mi kenn gën ñoo bëgg réew mi parce que réew mi ñoo ko war a yor te li nga war a yor war koo defar pour man yaa ngi ne kenn waru la cee jiitu ñun foofu lañ toog nekku nay nit ñu bëgg ay jàmm lañ bëgg benn jàmm gi yooyu système dañ ko war a ku nekk da war a góorgóorlu pour réew mi am jàmm
Sëñ Tuubaa nee na jàmm gisul lu gën fii gisul lu gën fee la preuve ne que tey la vendredi tey dëkk bi mënoon naa jaxasoo mais gis nga bi mu tegee ni benn pas tey ñëpp dal nan tey bi ñu yeewoo coupé woon connexion daggu nay données mobile biis yi arrêté wul leen ne benn biis du daw policier ak gendarmerie nekkul ci mbedd mi di dóorante xeer seen vidéo en danger nekkul arrestation déggoo ko déggoo ñu ne dóor nañ kenn bal déggoo ñu ne gaz lacrymogène yaa ngi tàkk déggoo ñu ne taal nañ fenn déggoo ñu ne ñenn yeewu nañ ba nga xëy mënuñoo xëy parce que yaa ngi dégg dëkk bi dafa jaxasoo mais lii lan soxla ci dëkk bi instant bi dañ lan soxla yaa ngi dégg léegi nag léegi Macky Sall lii ñu ko digal nii xam nañ ko digal mais ku koy digal lii nga war ni nga nit boo nekkee yow li la war mooy nga di ko wax li nga mooy dëgg di ko dimbale ni koy dimbale maanaam mooy lu koy gaañ doo ko wax parce que tey foofu noonu am na ñaar ñoo xam sax dinaa leen sant kenn ki mooy Alioune Sall mi bokkal moom day ak bàyyi parce que xëy na Macky Sall ñu bëri ñu ko wër ñu si gën a bëri xëy na seen poche wala seen nguuru mën naa tax mais moom taxaw na ne carrément képp koo xam ne Macky Sall yaa ngi koy jima bëgg a toogloo ci réew mi bëggoo ko keneen ki mooy Zahra Iyane Thiam parce que nit bu defee lu baax wala muy jël yenn engagement yi ci benn période boo xam ne c'est pas yombul kooku day baax tamit ñu remercier leen ñaar ñooñu def nañ acte yu am solo réew mi foofu lañ leen xaar ñooñu wutee nañoo ak Moussa Diakhaté yaa ngi dégg wutee nañoo keneen ak keneen ak keneen ndax Moussa Diakhaté moom li war a xam mooy magum jëmm la réew mi ñu man xam ngeen man maay ma seede Oscar Serra sucré salé consommable sans date adduna sépp xam ne maa ngi yëngu ci projet kenn mënu ma ci affaire mais kenn ba tey malgré li may nekk booy nekk jeune chaque jour damay jéem a xool luy defar ma di ko wax kenn musu sa gis sama benn vidéo man nga ko génn may wax lu yàq parce que vidéo yi sans reste lii yëpp day jeex nit ku ne da nga war a góorgóorlu di dox ci lu baax di dox ci sa gémmiñ gi nga di ci wax lu rafet wax ju ñaaw amul sens bu ngeen gisee man sama vidéo du ma ci saaga du ma ci wax lu ñaaw loolu la parce que danga c'est des faits nit ki day def ay affaire d'accord ci li nga d'accord nga ñëw taxaw ne carrément lii d'accord ma ci ay nopp la jëm ay nit a koy déglu pour man wax dëgg jërul yu ko jërul saaga sàkkantumaa ndagam ñun ndaw ñu ñooy góorgóorlu ci loolu noonu sàkkantumaa ñoom ñoo ay mag la nekk ay paax amee xalifa ña dégg naa ko ma tey mooy gën di wax ñoom ñëpp ñu gën a bëri dañu bëgg a defaraat seen ay wax nañ bàyyi yooyu dëkk yi da ngay jéem a constant nekk ci benn affaire Ousmane Sonko bu ngeen gisee tax Sénégal yëpp topp ko ñu gën a bëri bëgg ko dafa constant ci li mu nekk Sénégal politique boobu moo jeex ci dëkk bi politique njuuj njaaj ay signal gauche jaar droite zigzag dama lay defal lii nga defal ma lii Sénégalais ñoo yàgg sonn ci loolu te depuis 1960 ba loolu ba ñu ciy jógee yàgg na mais yàlla ñu natta woon amul ku mel ne Ousmane Sonko moo tax nag moom bi mu ñëwee nag jaañu projet boobu nit ñi jël tey topp ko ci bu njëkk lii daa gis fenn politicien ku mas a déplacé moo lay jox passe moo lay jox transport nga ñëw tey gis nga nu mu demee fii kuy ñëw yaay passé sa bopp fii gars yi bëri fi la ñeen sànq laa gis sama copain la am daal neen dem fi la fanaan dama ko wax mu ne dama demoon nelaw yi projet bi nit ñi li ci nekk dañ koo gëm moom laa mi ñu moomu dafa mas a wax benn wax bu am solo boo dama koy jàpp parce que dafa am benn projet bu doon am nit ñuy dem ñu koy laaj na ko mais gisuñu leen mu ne moom du ma dem ci affaire yu mag yi gars yi mag yi bu leen bàyyi ñëpp dañuy ñëw moom ñu ndaw ñi lay lijjën fii ñun dañ koo xam fii dama fay jaabante ba sonn ñu fi yàgg ñëw def ay social fii ku fi duggul xamoo ko fii dama ko fii ma dama ko xam fii tëdd naa fi ñaari yoon paquetage tëdd naa ko 100 mètres mën naa la ko dessiné comme ni ñuy de ruq dama ko ci baax dama koo xam doomu aadama tey sénégalais bokk na li gën a neex ci àdduna mooy bis ñi nga xam dañu la tëj ni buñ génnee ba taxaw fi ci côté ñoom dañuy yëg seen bopp lool loolu kenn mënu ko woon nettali doomu aadama lenn dong lay ndural mooy nga jékki-jékki tukki dem ci àll bi di yàgg fa lool góor dafay 5 ans 6 ans ba war a ñibbis wàcc aéroport bu ne cëpp ba egg sa koñ salaamaaleykum bi sa njaboot noonu lay mel kenn mënu ko nettali nit nag parce que yow magum jëm yow yor sa xaay ñu ne la ñoo la teel sa xaay nii nga ci lekkee téléphone ñu ne la noo daa am heure booy woote ak heure bu du woote douche boo bëggee sangu da ngay rang nit doomu aadama war a tëdd ñu lay paqueté te paquetage boobu encore une fois lii gars yaakaar amul de bu yaakaar ne paquetage da ngay ñëw ñu ne noo tëddal nii waaye yow kaay tëdd nii déedéet dama noonu de nan la demee jël ma reer plan dañuy ñëw ne la tëddal nii jël leen tuuti suuf dañuy ñëw ne la tëddal sa bopp nekk fii sa tànk nekk sa loxo bii la ñuy jàpp nii jël seen tànk nii teg puus la ba nga sës xëccaat keneen puus ba nga sës soo paree du la ba dan lay bloqué nii nañ ñëw tëdd nga ñëw tëdd ñu xëcc la seer la ba nga teg sa benn tànk nii bloqué la pour nga xam ne doo mën a bouger su paree ñu doog a tegaat nii noonu la leen di seere dañ leen di seere ba nga xamante ne ak puso boo ko sànnoon du laal ci suuf loolu mooy paquetage gars yi am na ñoon ay weer lañ koy tëdd lu tar la ñu dund ci biir mais dañ koy dund ak fierté parce que li war a loolu mooy li leen fi indi la réew mi foog ñu comprendre ñu ñëwoon fii pour ay foo ak ay caaxaan dëgg lañ bëgg dañoo xam ne réew mi war naa mën a avancer tey Sénégal war na mën a avancer parce que am nañ toutes les potentialités pour que réew mi dox bu ngeen gisee gars yi yàq seen lépp bàyyi seen temps ñi yëpp ñëw fii ñii ku ci nekk te am nga loo waroon dem def mais parce que ñun benn famille lan loolu mooy problème bi ñun yàlla dafa def ñun njaboot Ousmane Sonko ñun benn famille dañoo bëggante suñu biir tey fii képp ku fi ne cëpp rek ba dajante gis a gars yi rek day mel ni ay nit ñoo bokkal ndey ak baay réew mi dañ ko bëgg a defar bëgg sénégalais aussi foofu ñu leen fay woo yéen ñi nga xamante ne adhéré gu leen ci projet bi amul complexe amul ay non sama koñ laa doon nekk doon wax comme waa ji maa ngi doon wax ak moom su ma jëkkee dugg danaan non sa waay waxi démb ak waxi tey amul yooyu
man mii di wax ak yéen maa ngi noonu ca Macky maanaam wax Macky Sall ngaar lam tooro buur ngeen tugulaa racine ba mu jeexalee dama ko faa baax ba ma ñibbisee ba ma ñëwee adhéré bi passé nekk ma fi di yërëm taloog ay kenn ëppale wu ma fi damaa ñëw xuus def vidéo ñu naan ay bokk naag bokk ma talaat vidéo ne leen xanaa déglu leen li ma lay wax dama ne la maa ngi ci biir laa lay wax ba ma tàmbalee ba léegi tey maa ngi nii mbir yi géej la ku nu sooba noonu ngay tooyee doomu aadama bul nangoo nekk wagon del ji ma nekk bopp wagon mooy koo xamante ne da nga bëgg a doon chaque jour ngay ne ci ginnaaw bu nit ñi taxawee ci kanam ñëwal nga taxaw ci kanam Ousmane Sonko ni muy jaayante ci réew mi di conscientiser nit ñi di wan ne ni dafa bëgg réewam ba tax tey ñu koy dugal kaso bi noonu mu waree Ousmane Sonko wàccul kenn fii ñun ku nekk noonu nga amee si part responsable ci dëkk bi dañ ko bëgg a defar ñëw leen ñu ànd defar dëkk bi encore une fois ñun nekkoon fii di jàppante di fayonteeg ay jàpp noonu yooyu taxuñu fii dañoo yàkkam jot réew mi lañ bëgg ba tabax réew mi defar ko ñaata sénégalais tey ñoo nekk diaspora bi ñoo xamante ne tey ñoo ngi bëgg a ñibbisi ñoo ngi may suivre gars yi ñibbisi rek lañ bëgg dañ lay woo di la wax Mame Cheikh Baye man dama bëgg a ñibbisi li ma bëgg mooy gars yi gaaw jeex ba nga xamante ne gars yi leen dong lañ bëgg maanaam mooy affaire bi jeex ba ñun ñibbisi investir sa dëkk réew mën naa am lu nekk man budget la tey or bii di jógee Sabodala lan lañ ci xam dañuy jël dem jaay bàkkatu or nga dem jaay ko par exemple nga jël jaay ko bi 2000 francs boo ko jaayee waa ji 2000 francs mu jëndee ko sa dëkk 2000 francs yóbbu ko dëkkam jël benn machine gaar la ko ne ko karaj mu génn mu nekk benn jaaro comme nii 2000 francs nga ko jaayee woon léegi moom mu ne la léegi yow Sénégalais yow boo ko bëggee yow yaa nga fekk ñëw jënd ko Sénégalais bi day fay billet d'avion day fay réservation d'hôtel day fay dédouanement la mu fay lekk la mu fay naan Sénégal da koy fay de pour dem jëndi loo xam ne dëkkam la jógee léegi voilà léegi bu ko jëndee ba pare xam nga 2000 nga ko jaayoon moom bu ñëwee na la léegi yow 5000 laa ko jaay mais 5000 bi yow 6000 rek nga ko mën a jaayee gramme or dafa am lu muy jar boo yow dañ koy def ci internet bi 6000 kat léegi yow Sénégal moom 1000 francs la ci am ak lam paas lam daj Mali gi dañoo am seen fulla ak seen fayda président bi dafa taw ne benn gramme or dootu génne ci dëkk bi Mali pourquoi pas ñun ñu nekk ay budget tey ñun dañuy jël commandé or yëkkati xaalis jox mais dañu am problème sax am or boo xam ne dañ koy bu ne am problème gis ko léegi fan lañu mën a amee or toog nit ñëw indi la or nit mën naa jël or xam ne bu ko yóbbee ci Mame Cheikh du ko jënd mu dem jox ko magum jëm mu ñëw jaay la ko nga jënd ko da ngay jékki-jékki rek ñu ñëw gaar sa place ne la yaay Mame Cheikh ñu ne jugal yëpp loolu moo indi fii 2 fois 100 mètres fii loolu moo fi indi 2 fois ñu nekk ci ay coono ci loolu lañu yàgg cee sonn réew mi bu ngeen ñëwee ñu defar ko Ousmane Sonko mas naa jooy maa leen jox révélé loolu gars yi naan Sonko mas a jooy maa leen ne Sonko mas naa jooy waaw li ko jooy la Sonko benn yoon la mas a jooy ci li nit ñi xam dama toog sama benn gars yi ñu ànd mu ne ma dafa ànd ak Ousmane Sonko nee na ñuy dem Ziguinchor nee na muy dawal oto ba ci yàgg rek nee na Sonko jékki-jékki commencé jooy nee na mu xool nag mooy président looy jooy mu ne ko non Macky Sall yërëmul Sénégalais parce que li waral loolu mooy xool na àll bi saa yi man Côte d'Ivoire laa nekkoon dem naa fa 5 ans Casamance mënoon naa gérer Sénégal dëkk boo xam ne loo fa ji mu sax àll bu plat nekkul ay xeer Sénégal yàlla bindee ko dëkk boo xam ne dafa plat am géej am dex am lépp pourquoi ñu xotti ndox mi jaarale ko ci àll bi nit ñi mën a bay mais nit ñi loo gisee Dakar encombré c'est comme ça loolu ko waral lépp ñëpp lu nekk ku nekk nga ci gàcce mënuñoo jël alalu Sénégalais yëpp jël ko cons bu koy dee Dakar ñëpp ñëw Dakar loolu waral moom Dakar métti comme ni mel ni dëkk mënu la avancer tant que industrie amul tey on est fan la nekk Médina gépp ay cordonnier la cordonnier yi ne fii nii dari yi ñuy jël fii Sénégal li fi am li lay wan ne ñi amul vision Sénégal li fiy jot li ñu fiy rey ci ay naka ki xar diggante màggal gàmmu tànn béer takk tudd xew yi fi am kenn boo ko doon lim du jeex dari lan lañ xam jël après jaay ko waaye ñëw jëndee ko 400 bu ko yóbbee dëkkam raxas nettoyé jaar la koy machine mu biree ko mu indiwaat ko fii nga ñëw di ko jëndee kilo 9000 loolu mooy industrie Sénégal mën nañu fay nekk dëkk boo xam ne yow amoo autosuffisance ci wàllu dara bu ne laa sa plan national laal nga ne ceebu jën ceeb am nga ci autosuffisance mu ne déedéet jën am nga ci autosuffisance mu ne déedéet mais ba kañ loolu mooy doxalum réew yeewul leen encore une fois bu leen kenn naka ay terre ki BRT li ma gën a métti sama àdduna mooy ba ma nekkee ci Macky Sall terre ba ma romboon di ko publier loolu bu ma xalaatee damay bëgg a rey sama bopp barke Serigne Saliou Mbacké naan xoolal ma li xoolal terre bi ndekete boobu dama nekkuloon patriote boo ñëwee ci patriote ñu yee la xamal leen ndekete dëkk li koy doxal du ay terre parce que mais effectivement dëgg la terre ak BRT taxul réew mi dox yow bu la tabaxalee terre te tabax la BRT te yow boo xëyee boo añee doo reer boo ndekkee doo kii yow lu sa yoon Médina gi tey su ma fi ne lii lan la du immeuble waaw man su ma yeewoo fii ci koñ bi te man amu foofu fanaan man koñ bi rafetaayam lu ma ci xam réew mi amul autosuffisance ñun réew mi Sénégal tey buñ tolloon ci jamonoy crise Sénégal dañu am problème parce que amul autosuffisance ñun nekkul réew moo xam ne dafa indépendant li muy lekk sax plate national mais loolu dafa ñaaw dafa ruus lu ci am réew sa plate national ceebu jën ceeb amoo ci autosuffisance jën amoo ci autosuffisance la moo tax jën amoo ci autosuffisance parce que yaa jël say licence de pêche jox koy tubaab bi mënuñoo nekk ci géej gi jël bateau bu toll diggante Grand Dakar ba Castor bëgg a yem ak sénégalais bi nga xamante ni moom bu nappee jën yi gaalu bant lay jël kooku bu jëlee gaalu bant nag saa yi bu demee mu di ko amin ma ko amee day métti loolu waral yeboo di jar 500 pour yéen ñi nga xam ne ay jigéen ngeen day dem marché
ñëw leen ngeen adhéré ci projet bi réew mi dëgër na 5000 francs bu leen jox pour ngeen war cee dem marché bu ngeen demee du leen doy jëni seer jëni loolu tax mu seer bu ngeen ko xamul licence de pêche la état bi jël signal ko ñi nga xamante ne ñooy français yi ak chinois yi ñu yor ay gaal yoo xamante ne nii centaine li ñu mën a am ci ay jën bokku nag ak sénégalais bi muy am coono boobu muy daj nag moom mënut a ñëw di la ko wanteer moo tax seen dund dana gën a métti c'est bon ngeen góorgóorlu ñëw adhéré ci projet bi incha allah rabbi ñu fal Ousmane Sonko mbir yi Bassirou mooy Diomaye Bassirou mooy Sonko mooy Bassirou waaw man Thierno décision bi conseil constitutionnel jël. waaw noo ko jàngatee. décision bi conseil constitutionnel jël. waaw ci wàllu ñu. abrogé loi bi ñu naroon dàq élection te député yi. loo ci mën a dégg daal loo ci mën a dégg ci li ma gisagul nii Macky Sall moom xam na ne moom parce que te waxoon nañ ko am na Ousmane Serane Doudou Wade toog di ko wax Doudou Wade newoon na ko na président Macky Sall na def attention parce que Ablaye Wade ba mu tollee fii nii tey ñu gars yi seen intérêt moo leen ñor gars yi dañ lay xam ak di wax mais gis nga am na fooy toll Macky fa la toll nii boo tourné doo gis kenn plateau yi gisoo kenn koo demaan ñi gënoon rëy la mi ñëpp lem nañ li mu yor moom la war a toog parce que nguur guy jee encore moo demee noonu waxoon naa la ci plateau Baye Sène Macky Sall dafa xam ne moom game is over leneen li fi nekk nag mooy man li ma jàpp patriote bu nekk mën ngaa jàpp li nga jàpp mais man loolu li ma gën a jàpp ko mooy Macky moom fi toll nii dem na ba xam ne ñi ko doon dugalee coore yëpp coore bi lu ñuy wax ci moom lay këppaat moom kenn du ko lijjanti Macky moom nu mën a def fi doon guddi ba jàmm am lii ngeen gis ñuy génn nii bu soobee yàlla ñëpp ay dinañ génne ñëpp élection yi tamit lépp loo xam ne Macky xam na ne bu ko defee dina indi problème man ci li ma gëm ku nekk li nga gëm la man sama gëm-gëm Macky Sall du ko def Macky Sall guddi li mu toll mooy bëgg jàmm parce que nguur affaire yàlla la ak sax duma ko gaay yàlla bu lay jox nguur gi dana koy jox mais gis nga bu waree jeex day mel ni xal ci sa loxo day mel lu lay lakk mbir yi noonu la demee nañ ñaan yàlla jàmm na ci réew mi te lii nii ñu bañ ko dakkal nañ génne ñëpp parce que gis lu tax ñu war a génne ñëpp mooy même bu ñu ko deful pour waa patriote même bu ñu ko deful pour Ousmane Sonko projet bi ñu def ko ngir ñi nga xam dañoo nekk biir café tey néegi day fees man fii dama koo xam da nga daan toog 20 heures yi néeg bi fees dell mais jël man len dong moo ko mën a tiital ñu jékki-jékki heure yi nit ñi toog seetaan journal affaire yooyu nga jékki-jékki rek garab ne ni kak daal tijji buntu ñu ne tijji xool nga gis ay gars yi ndeysaan ñu yor seen saak yaa ngi dégg ñu yor muus nga gis ndeysaan moo da nga leen xool xam ne muus yoo xamul sax lu kaso ñu dugg commencé xiin xam affaire yooyu su ko defee ñu ne leen kaay leen toog leen daal lay laaj lu la fi indi rek affaire yooyu commencé waxtaan ak yow léegi gis nga yéen ñu newoon ci nekk dam leeral leen démb ci guddi seen tëddaay dafa métti woon ngeen toogaat gis 20 personnes wala 30 personnes ñëw non foofu mënu koo gëree waale da lay leer ne démb tëdd bi taroon na mais tey tëdd dina gën a tar moo tax gis nga Macky Sall ku war a xool recensé ñi nga xam ne leen jàppoon fii la xaw ma Radisson la leen yóbbu xaw ma Mbour la leen yóbbu xaw ma Saly yóbbu leen ñoom ñëpp tee leen fi une semaine boo xamante ne da leen jox ñu lekk di naan yaa ngi dégg baalu leen ak xool ñi nga xamante ne dañoo faatu ci projet bi mu dem xooli seen ay parents comme ni ñu ko doon defee dem dédommagé leen yëkkat dara te baalu leen ak dara jëy lesi laa ilaaha illallaah ci internet laa toog di waat addunaa may seeraan Ngoné Saliou wa ngi nii addunaa koy seeraan barke Seexul Xadim Macky Sall bu wul deful li ma wax woo gars yi baalu leen ak jooju su ko toppee du ko jig Ousmane Sonko nag li ma leen wax ci moom mooy képp koo xam ne taqe woon nga ci mbiri Seexul Xadim xam na ne billaahi walaahi taala kooku bis dana ñëw nga koy war a tos bu cëg pour di ko baalu ak doo gis yaay Fall mais ma waxoon du deñ parce que gor kenn du toroxal gor encore une fois dëgg rek mooy mujj Macky Sall li muy def nii sa baaka da koy def nii de mais doomu aadama nit ñi nga mën a nax mais mënoo nax sa bopp mën ngaa nag nax nit ñi di gars yi mais nit la yàlla bindee noonu doo nax sa bopp tey lépp loo xam ne da nga koy def te li ngay def si yoon yow fi nga toog ngay toog ba ci àgg vraiment day am luy ñëw di la ko wax man la yaa ngi wax li mais yow xam nga li ngay def ci ay naafeq nga nekk nit du nax boppam Macky xam na ne yi ñu doon wax Sonko affaire yi yëpp ay coup monté la ñoom ñoo fi jiñoon gars yi terroriste ak ay jihadiste ak kërëb yow guddi jot nga bàyyi terroriste ba leen ci dëkk bi ñi noonu ñi ay terroriste ñoom lañ jekk-jekk bàyyi leen leen jibile ay force occulte ah te jamono ñu ko doon wax fii la doon taxaw di wax koo fi gis mu ne voilà non patriote dañoo bëri problème nangam ak nangam waaw taal nañ lii quel xeeb sa bopp yow mën nga nekkee ci am réew ñuy rey say doom leen door ay bal France nga gis France gars yi génn manifester France gépp yëngu ba gars yi taal ay terre yoo xam ne mën na jënd lii président bi génn dem ba ci ñoom ne leen carrément fee leen bu kenn ni dee bakkatu français bi daa gën bakkatu sénégalais français bi nga xanaa daa gën boppam rek Sénégal ngay gis ñu taal pharmacie wala ñu taal am cosmétique 5 personnes dee ko duñu wax 5 personnes dee waaw gars yi kat moom nangam ak nangam taal leen fii léegi ñi dee xanaa ñoo mun sens benn bakkan bu dee wecc na yi fi jot a taal ak li fi jot a yàq nañ ba naa fi gën a waxal dëgg te yàlla tax gars yi doon génnuñu sa parce que dañuy génn problème bu fi amee ñoom ñoo koy indi parce que droit de marche c'est ton droit le plus absolu am nga droit dara naqari la nga ne na koy taxaw ñaxtu ko kaas ko mais mënoo foo taxaw di génn di xeex di jël ay bal di la ko dóor gars yi ne ak di la dóor ay grenade la ko léegi gars yi lan lañ man di nga mën a mooy génn dem taal wala nga sànni
nit ñi nag bu ñu génnee ci mbedd mi ku ne ñiy gàmm ak ñiy raas dem am na ci booy bi jaay portable te ne xaw ma nan gaañ boobu noonu ministre Antoine Diome demoon seeti ba yëkkati xaalis jox ko kooku noonu vidéo boobu Carrefour xaw ma lan vidéo bi ñëpp gis nañ ay bandi ñoo taxaw di daj patriote yaa ngi nii ñii ñooy génn yaa ngi dégg dafa ñuy war a toog a jàpp seen ñun demul di daj fi kenn soxla ñu fi kenn ay ñu koy wane vidéo bi circulé ay gars ñëw jënd seen affaire daj affaire ñoo xam ne ñëpp ay sàcc la ñu toog seen la ñu yeewu suba teel gars yi joué seen ay théâtre ministre de l'intérieur rek gars yi def ay convoi dafa nee na yaay dañ koy jàppale léegi nag comme noonu dañ doon jàppale kan dajoon ab portable ay magasin léegi nag nan jàppale ñi nga xam ne dañoo faatu parce que bakkan moo gën a fort nañ leen dem jàppale xool leen dédommagé yëkkati alal jox ko seen i mbokk day bakkan kenn mënu koo faj mais au moins Macky Sall affaire yi fi jot a jaar au moins sax mu xam ne ah dinaa jéem a sax teg benn pas parce que tey boo xoolee ku waxal yàlla xam ne tey réew mi nit xaw naa neex sax tey gërënaat la karmase amul diggante daggul connexion dara amul tey ñëpp xëy na nees jaam ak salaam mais Sénégal lii la soxla Macky Sall réew mel ni lañu yëkkati ko jox ko réew mel ni la ñu war a delluwaat réew mi daa war a am jàmm ñëpp nees jaam ak salaam mais war a fee ne di xuloo ko bañante Macky lu mu fi gën a yàgg réew mi Sénégal di gën a am problème nag gi ñu ma fexe moom nag na ji ma fexe nu mu tubaate ñëpp parce que réew mi nag jaxasoo na de tey moo dem ba Touba fan yi gis nga temps passé Baye Fall yi gaay yooyu gënoon foofu tamit naa ci ñambaas li ma ci ñambaas maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye mu ni nitu jàmm la woon c'est un homme de paix nekk un diplomate bàyyi leen di yor ay jaas yi ak ay bal fetal di wax yenn wax yi yooyu baaxul parce que li yooyu jur mooy ay wax la jur day jaxase nit ñi am na groupe WhatsApp yu bëri yoo xam dafa tas bi loolu amee parce que da ngay taxaw ko am ne day taxaw ne lii ñii li ñuy def c'est pas normal tegul fenn kee taxaw ne ko léegi-léegi te yooyu image yooyu moo koy mën nga génne dëkk bu kenn mars yaa ngi dégg am na loo xam ne xamee nañ ko sax Baye Fall yor kuur sax xam nañ ko xam mais jaasi tamit boo yoree jaasi naa ko ni si kaw tali yor fetal boo yoree fetal gars yi génn nga ne da nga leen dóor bal sama frère boo ko dooree bal su ma la fekkee du ma dana la rey ba rey yow say frère parce que amoo droit rey ma lu tax nga may rey ay kilifa yi ma ngi jëm ñoo génn ne yaa ngi dégg nii d'accorduñ ci lan la ñuy kaas dañu ne carrément que dañu d'accordul Macky Sall dàq élection te loolu koy wax dëgg yàlla wala lay lan xoolal noo ko lijjantee mais am na yenn image yoo xam ne bu xasee ba daw rek foofu tamit damay interpellé képp koo xam ne rek ñaari nit sax ñoo lay topp bépp image bu ñuy waneti wala kilifa taxaw di ko wax na nga moytu di tax nga war a moytu mooy vidéo bu gars yi jël partagé ko ci àdduna bu ñu yeewoo ku nekk da nga am sa droit de réponse te jamono yu njëkkee nag ñi war a ndaw wax ñi war a wax ñoo daan wax ñi wër ta wax duñu wax jamono ji nag ñi war a wax ak ñi wër ta wax ak ñi jàng ak ñi dof ak ñëpp ay wax parce que ku nekk yaa yor télé sa poche après loolu day gën a indi instabilité ci dëkk bi nañ ci bàyyi xel encore une fois beneen affaire dara amee ñu xool ñu ko defee Touba kenn marché booy ñëpp ñu jógee moom fee Mbacke lañ ñëw sotti Mbacke man Mbacke laa dëkk mais Mbacke bu fekkee ne ñoom dañoo jógee ñu Mbacke ñëw foofu yow man policiers yi pour man li leen war mooy fekkee nañoo bañ ko marché bi Touba wala jàppale sëñ bi ñëw taxaw ba buntu Touba taxaw jàkkaarloo ñoom waa Mbacke nii xeex ak ñoom jëm Mbacke mais mënoo tamit gars yi di daw nga dàq leen ñu dogg biir Mbacke nga leen dóor ay granate la commencé gars yi mujj mer taal ñu ne Touba yi may wax nii nag waxu mooy waxu partisan ay waxu Sonko yooyu man Sénégal moo ma gënal ay Sonko moo ma gënal Macky Sall moo ma gënal patriote moo ma gënal waa Benno Bokk Yaakaar Sénégal moo ñu mag ñun ñëpp Sonko day ñëw jeexal dem tey bu ñu ko faloon 10 ans la fiy def ñaari mandat la fiy def du forcé waat 10 ans dem yoonam te ñun war nañoo dund ay 40 ans 50 ans 60 ans 70 ans keneen ak keneen day dem mais réew mi ñun ñëpp nañ nekk ay républicain bëgg réew mi mooy comme bërki dem moo yaay taxawaay bi ñoom buñu bëggee laal constitution bi gars yi taxaw ne ko yokk élection yi gars yi na ko déedéet bu ñu ko nangu Sénégal yëpp génn parce que peuple moo génnoon encore une fois maa ngi leen di ziar di leen bëggee nag xam nga man moom su ma xasee ba teppeeku du ma noppi parce que sama yaram daa tàng te damaa xawoon na may wax ak mais ñu ngi leen di ziar di leen bëggee di kontaan encore tamit ci yéen yéen soxna Ngoné Sall na moon nañ la Ngoné Sall daal yaa ngi jëm kontaan sama gars yi taw bi